yéen a ngi seetaan Labiane TV bu Regardez Labiane TV. kon sunu gan Serigne Moustapha Fall Fatickane fas yéene waxtaan ak yow ay ponk yu fàccantikoo bi ci njëkk mu di mbirum oustaz Alpha Ba. Serigne Moustapha kàddu gàngo. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan yépp ci seen chaîne YouTube bi ñuy wax Darou Fall TV di amaat mbégte nag ci ñëwaat tey ci émission boo xam ni ñaari ayubis mu ngi nii yoo xam ni dañ ko xawoon na ajali tuuti ngir xew-xew yi xew ci yoon wi rek Baye Fall moom ndigal la xam te émission bi dafa Baye Fallé te ku ne xam na ni ñaari semaines yi génn yëpp li ñu dajal ci ay xeeti jëf ay ndigal yu bàyyi ko kër Cheikh Mouhamadou Mountakha ñëwoon ci Cheikh Amdi Fall Modou Mbenda ñu ngi ñaan ak ziyaar di ñaan su borom dool leen fee bàyyi ba ñu def lu kawe seen njor ci seen yéene ko ñaanal suma xalifa bi tamit Serigne Fallou Serigne Modou Mbenda ak mboolem njabootu Serigne Modou Mbenda ak mboolem njabootu Serigne Cheikh Fall Khady Gueye kon ñu ngi ñëwaat tey jéggulu rek ndax ñu leen waxoon ni waxtu yomal arbaa bu jot danañ leen indil tey émission boo xam ni danañ ca mën a waxtaan yenn ci ay kii kon bisimilah. mi ngoog ko jërëjëf Serigne Moustapha Fall Fatickane ñi ngi siyaar bu baax a baax sëriñ bi te ko jéggalu tey am mbégte ak bànneex jàkkaarloo ak yow ci émission Mos Xam ñu ngi la sant bu baax di la gërëm ci teew gi tey jéggalu mboolem téléspectateurs yi toogoon di ñu bàyyi xel ñëpp xam ngeen ne ngant rek mooy daboon ci bisi jàll comme ni leen ko waxee rek ci njëlbeen gi kon ni ñuy dooree suñu première question ak Serigne Moustapha Fall Fatickane waxtaane la mbirum actualité mën nañ ko tudd noonu kon Serigne Moustapha suñu première question bi nga xamee des na la ko laaj mu di ki weddi warug julli lan la lislam àtte ci moom. jërëjëf sëñ Maam Cheikh ñu ngi am mbégte bu baax a baax ci Baye Fall yi man sawar naa sax ku may laaj ci fànn googu ndax ñu bari dañoo jàpp ni daa am lu tax julli mettiwut jafewul ba tax ñu bëgg a askanale li Baye Fall bu ko deful génn ci diine déedéet boo demee téereb Serigne Touba bi nga xam ne ñi dal ci kaw Baye Fall yi ñu bare bari ñu koy wax tasawudu sixaar ñi ciy wax ñu baree bari foofu sax lañuy jëm di ko sukkandikoo waaye nag nit ñi dañuy jàng waaye dégguñu li ñuy jàng boo demee ci téere boobu ci bunt bi nga xam ne ci lay waxee julli juróom dañuy waxlam bi anna salawaatil xamsa faridatun xatxan waxita labsa xamal ni julli juróom farata la ci lu dog waxita labsa daañal way la mu ne yàlla na la yàlla fegal lënt waaye nag ci fu mu doone farata sëñ bi ni bi zikri wa sunnati wal ijmaahi alxuraan tudd na ko sunna ak ijmaa kon bu kenn wax alxuraan ak sunna di ko jëmale feneen furul Sëñ Tuubaa waa këram ndax alxuraan ak sunna dong ci lañ ne léegi nag bi ko yooyu indee farataal ko sëñ bi dani wa man yakun minha halamtinaa képp koo xam ne nekk na di ko weddi bañ koo def lan ngir lan jahdan laha ngir weddi ko laha ji ma nga dellu ci salawaatu moo tax waxul jahdan lahu ndax bi anna salawaati anna bu duggee ci salawaat def ko ci suuf màkk ci suuf rek mosal naaja moo tax mu annas jakoon laa bëgg a wax lay sax bi mosal naa mu annas
baat bi dañ koo jigéenal te du jigéen daa am yoo xam ne dañ leen a jigéenal te duñ jigéen am yoo xam ne dañ leen a góoral te duñ góor moo tax mu ne bi anna salawaati waaye bu fekkoon lu ñu góoral la bi anna salawaata lay doon waaye mu annas nag foo fekkee mu dem ba war a foo fekkee mu war a nasab rek boo demee màkk su yet suuf nga fekk demal ci alxuraan da nga fekk idhab ila firxawna gis nga idhab ila firxawna lu tax waxaw idhab ila firxawni lu waral loolu day mamnu min as-sarf firxawna moo tax ba ci ilaa duggee doo ko yet ci suuf waaye niyaabatan xanil kasri fatha nga fay fekk boo xam ni niyaabatan xanil kasri boo nee xalaqallahu samaawaati ni wal arda waxoo samaawaata de lu tax day mu annas jam mu annas salim foo fekk bu waree nasab rek yet suuf nga fay fekk doo fekk ta dégg nga léegi nag ki nga xam ne da koo weddi jahdan laha da ko bañ a def jahdan laha ngir weddi ko fa huwa kooku kal murtad dafa mel ni ku murtad ki def loolu moom daa murtad ci diine ki weddi julli ni julli moom bokkul ci diine ko dafa murtad waaw waaye nag fil hukmi nag loolu mooy problème ba waaw ci àtte ana àtte ba waaw ana àtte ba foofu problème nga fa ñu ngi ñëw ci kanam moo tax julli fu ñu ko tuddee yow jullikat bi boo li sa xel war a njëkk a dem dangaa war a dem ci Cheikh Ibrahima Fall amul moroom ndax ku sori ab gis la te ku yàlla bàyyee ak boppam la léegi ci àtte nag xam nga nu ñu ko war a defal sëñ bi yustataabu jiimal xaddi kooku dañ koy muñal ñetti fan waaw ki nga xam ne moom dafa weddi war a julli waaw ci àtte ki war a àtte muy xaakim bi da ko war a woo digal ko mu julli wax ko li ab jullit war a def su bañee mu bàyyi ñetti fan fa in yatub bu tuubee yutrak dañ koy bàyyi waaye wa in lam yatub nag bu fekkee tuubul kon taqtulhu bi sayf waaw ci lan jaasi jan sarixatu nabi yoo xam ni jaasi sarixa lay doon yaa ngi wax loo xam ne moom jamono jii loolu waaye léegi ana jaasi ja ana xaakim ba yooyu yëpp waxuñ ko de foofu ci ngay dégg kan moo Cheikh bi loolu ci loi la loi moo wax loolu loi nag wax naa la ba taay ni la amul benn loi bu dal ci kaw ñëpp ba ci loi yu zaahir yi boo xam ne dal na ci kaw ñëpp amul benn loi bu dal ci kaw ñëpp léeg-léeg boo demee ci forus fekk police mu taxaw da ngay topp foofu da ngay xool police bi ñëpp si ñuy dem de dañuy bàyyi foofu fa topp police bi waaw ndax léeg-léeg mu tàkk sax mun la ñëwal te boobaa da ngay dem waaw kon xam nga waaw yaa ngi dégg waaye léegi nag kooku ñetti fan yooyu suñ ko muñulee ba ray ko ci jaasi walay sa yooxu zalu duñ ko sàng déedéet duñ ko sàng dañ sàng aw yaramam waaye walay sa yukk fan dañ ko sàng tamit ndax kooko dafa génn ci diine walay sa yudd fanu fil muslimina maanaam fii maxbaril muslimin kon dañ ko suul fa ñuy suul jullit ñi waaw wala lahu salaat kooku kenn du ko jullee dégg nga fal imaam ji nga xam ne moom mooy jiite jullit ñi dañuy xool imaam day yebal yursilu shaxsan yuwaarihi day yebal nit jëmm joo xam ne da ko suturaal rek ndax nit la ba tey waaw wala yustaqbalu baytul xal yi kooku duñ ko jubalee xibla tamit waaw wa maalun yaxsuru bihi alal ji mu amee tamit yaxsuru bihi fi baytil muslimin dañ koy def baytil maal dañ koy def
loolu mooy ki nga xam ne dafa murtat. nga xam ne kooku moom benn rek lañ ko war a def mu di suul. waaw te buñ koy suulit. dañ ko jubale. waaw waaw ndax dafa. dafa weddi woon war a julli. waaw ba dee si. waaw kooku mooy ki nga xam ni da ko wedd. kon mi ngoog leer na Serigne Moustapha Fall Fatickane kon mi ngoog kii weddi waru julli lii mooy àtte yi lislaam teg ci kawam waa kon kaddu yu leer na nañ ñi ko bëgg a dégg te doon laaj xam nañ lii la xam ne moom lislaam teg ci ki weddi waru julli kon nag nañ si bàyyi xel bu baax a baax. ñaareel question bi mooy ki nga xam ne gëm na ne julli am na waaye du ko def ne def ko daal. ki nga xam ne gëm na ne julli am na waaye du ko def kooku lan la lislaam àtte ci moom Serigne Moustapha. kooku it sëñ bi réglé woon na ko bu yàgg ci téere boobu ma lay wax ndax dafa wax ni waman axarra bil wujubi wamtana waxtu min fihliha wala lahu xotrun yaqa nga xam ni saxal na ko ni moom lu war la waaye da ko bañ a def wala lahu xotrun amul benn ngànt boo xam ne day xew ci loolu amul benn ngànt déedéet amul benn ngànt nee na kooko summata yu'maru biha aw tabxa min ad-daruri rakahatun wa yabqa kooku dañ koy digal ne ko na ko def ba ca ràkk ba xaar ko ba ca ràkk ba mujj ràkk ba mujj nga xam ne boo doon jàng faatiha du àgg sax ràkk bi jeex ñu wax ko defal mu bañ fa in aba xatalahu dul amri bi sayfi xaddan duna xatlil kufri mbir mi ki ko amee maa ngi wax lislaam de bureau lislaam bu taxaw fële ñu war a àtte kooku mooy taxaw ni moo koy digal lii ma la wax ana kooko ki war a def loolu moo war ku sàcc mu dagg sa loxo moo war ku njaalo yooyu ñooy ànd de moog yi moo war ku njaalo ñu war laa rey mooy waral ku jëw ñu war laa teg lislaam wax te loolu buntu boobu war nañ cee ñëw tamit dégg nga dafa jaxasoo sëñ bi moo tax da nga xam ne Cheikh Ibrahima amul morom xamul lu ko boromam déey ankay xam nga lu mu wax dafa wax ni néew ma kenn bul julli néew ma kenn bul woor sama borom la wax moo ma woo ba mu wuyu ko mu ne ma amee lu mu la fay jullee koor ak sa waa kër buñ ko defee du ma leen fay dara loolu xam loolu nag li jafe-jafe mooy gëm gi ak bañ ngay gëm ndax fii moom dama ne téere bi sax bi mu ñëwee am na ñu ni waaw am na ñu weddi waaw am ñu gëm waaw wa isaatullah alayhim ayatuna xaalal lazina laa yarjuna liqaana iti bi qur'anin xayri haasa aw baddilhu dégg nga iti bi qur'anin xayri haasa aw baddilhu xayri haasa googu sax gars yi am na wenn aw boole ngi foofu waaw aw boole ngi foofu waaw xayri yi ne ci alxuraan borom boole daa waxoon ni xayri maxlubi xayril maxdubi fatiha xayrillaahi nisaa'i xayri haasa yunus maanaam jëme xayri bu ci ne waaw ñu dóor ko ci biir saar bu nekk tudde ko mangoog noonu la toppee boole yi ba boole yi jeex xayri asin ni xitaali xayri seen waa nin rax di noonu la toppee boole yi ba mu jeex waaye loolu taxu ñoo jóg waaye kii moom buñ demee ba ci rakk bu mujj ñu wax ko ne ko defal mu def mu lànk dañ koy rey waaye duñ ko rey nañ rey woon kee nag déedéet ndax duuna xatlil kufri la wax ci lu dul reyu kéefër buñ demee ba bëgg koo rey lañ koy reyee moo xam paaka la mbaa lu mën a doon walaw tanaddama waxaala afxalu li xaw fi maxlakin fa laysa yuqbalu buñ nee ba war koo rey mu réccu ne dinaa def ngir ragal alkane jooju nee na duñ ko bàyyi waaye nag des na ko julle tamit
waaw ndax moom daa bañ a def rek waaye gëm na ko waaw nee na wala yali salaatahu du fadli li kay yakoona zajiran lil misli nee na du yàlla nag julleem nga koo xam dafa am tur di borom gëneel ñu ne ah diw kat ba mu ko defee boobu nangam maam bu doon jamono ji nga mën a waxee. waaw. mais diw mi nga ko defee Sëñ Fallu Abdou Khadre moo ko jullee. waaw wala sëñ diw moo ko jullee. diw ko jullee. waaw loolu dañ koy dàqal tur woowu. mangoog. xoolal benn waay boo xam ne maam kenn daal. te bëggut ak ku njëkk ga ndax wal xabru laa yut masu bale yu san namu barabam kee barab bi dañ ko solo noonu rek marmaral ko. waaw nga xam kenn du ko jege. waaw laa yut masu des koo jéganal waaye nag des ko marmaral waaye bale yu san namu dañ koy jéganal jël ko li annahu hinda suyuuxi muslimi ndax moom ab jullit la. jullit la waaye dafa weddi wala jullit la. waaw sëñ bi nag nee na lii mi ngi ko jëlee ci téere bi ko ñuy wax imaama Xawfi léegi xoole ñi ma la wax ba xam ki ko weddi sax lislaam am nañ problème ak moom ak ci lislaam yàlla rek moo ko mën a àtte yàlla mi mën a àtte nag yàlla moo génne loolu Cheikh Ibrahima wi yoon te kenn sañu ko bañ ndax alxuraan daa waxoon ni walan tarda xankal yahudu wala nasaara xatta tattabi'a millatahum ñi ngi ci sëñ bi ñi ngi ci loolu wa katabna alayhim fiha anna nafsa bin nafsi wal xayna bil xayni wal lanfa bil lanfi wal lusna bil lusni was sinna bis sinni wal juruha xisaasun fa man tasaddaqa bihi fa kafaaratun la waaye wa man lam yakun bima anzalna fa ulaika humus zalimun te ci ginnaawam fa ulaika humul kafirun ci kanami loolu fa ulaika humul faasiqun faasix bi nag sëñ bi foo ko fekk xamal ni moom faasix moom duñ ko seet ci biir naafeq yi duñ ko seet ci biir yéefar yi ci biir jullit lañ koy fekk waaw innal munaafiqiina humul faasiquun innal munaafiqiina humul faasiquun innal munaafiqiina yuxaadimuuna allaaha wa huwa xaadimuhum wa izaa xaamoo ila salaati xaamoo kusaala yuraa'uuna naas loolu de xanaa Baay Faal génn ci wala yazkuruuna llaaha illaa xaliilaa Baay Faal génn ci loolu léegi ki ko weddi nga ma laaj ni wërta am ak ki ko gëm ni war na am waaye defu ko ton naa la ñaar yëpp. kon mu ngoog leer na Serigne Moustapha ton nga wax ñaar yëpp kon ki weddi waru julli atte bi lislaam teg na ko leer nga ko ñuy seetaan ak ki ko gëm te di ko def ñetteel bi mooy ki nga xam ne mi ngi julli mi ngi woor mi ngi natt asaka mi ngi aji màkk mi ngi def lépp li ko war waaye nag moom benn jafe-jafe rek la am moo di day tooñ rek moo di mi ngi julli mi ngi woor mi ngi def lépp waaye daal liñ naan maandu li Cheikh Rafal doon wax naan jullee gën maandu moom dafa mel maandu googu daf koo dalut kooku li nooy atteem. loolu yonente bi waxoon na ko moytandikul leen tafliis ñu ne waaw ñu ne ko man huwal muflis lan mooy loolu waaw fàllas mu ni ko lan mooy fàllas yaa rasulallah sëñ bi firi ko ci téere bu ñu wax jawharun nafis kooku mooy ki nga xam ne da koy def ba noppi di tooñ ko dul def wa haddu tafliisin la daa man naxadaa an yaatiya shaxsu bi ahmaarin xadaa loolu de xanaa mën naa dugg ci wax Cheikh Fall day wax ne maandu gën julli waaw xam nga lim la jural après moo tax wax gi comme yow mbir mi néewul sa loxo diina ji néewul sa loxo li wax ji lim la jural après moom laa lay bëgg wax ni ndax taflis mooy ki nga xam ni julli na moom na mu war a jullee woor na mu war a wooree natt asaka na mu war a nattee asaka dem màkka na mu ko war a demee aj ak umra na mu ko war a demee kon laa bëgg a wax waaye nag lakinnahu waaye moom xasafa xësa xas na kii waaka la mu lekk maalan li alal li xësa ñel kii waaw waxatal mu rey li nafsi ñel bakkan saa bii
mu rey nit ngir bakkan. waaw dégg nga def na yooyu yëpp moom na mu ko war a defee waaye xas na ab jullit ñuy wax mu lekk alalam te gars yi li gën a soof sax léegi ñi waruñoo wax de am na ñuy wax ñoo xam dañu war a noppi dañoo war a wut puso ñëw seen gémmiñ. waaw yonte bi waxoon na ni lisaanu ko nee na mooy sa làmmiñ mooy noon bi nga xam ne moo gën a bon ci noon yi waaye mooy xarit bi gën a dëggu ci xarit yi nee na saa boo fi tuddee yàlla mucc nga waaye saa yoo ci xasee sa mbokk mu jëlit tey nga dee waaw mooy isaa asbaxal xabdu jàmbi saa yu xëyee fa innal ahdaa tastaki xalaa nafsihi maanaam cër yi wala xalaa lisaanihi laa bëgg a wax fa innal ahdaa tastaki xalaa lisaanihi dañuy dàggasante ak cër yi ci waxu ñooy wax làmmiñ wi cër yi ñooy dàggasante ak làmmiñ wi naan ko fa in istaxamta istaxam naa boo jubee ñu jub waaye wa in wajajta wajaj naa boo dëngee rek ñu dëng te gis nga ko xool ko suñ borom da koo xonqal gis nga garde corps yi mu ko wutal 32 ans la ko wutal waaw parce que dafa dansé moo tax làmmiñ dafa dansé fi ne mën ngay julli te mënoo waat ni mosoo rey nit ndax rey nit du jël paaka rek mën ngaa waat ni mënoo jël paaka ni ko dëbb nit mu dee man nga waat loolu waaye mënoo waat ni mosoo rey nit ndax mën ngaa wax nit loo xam ne mën ngaa tëdd képp lalam di ko xalaat ba dee moo tax làmmiñ dafa dansé waaw dafa suñ borom da koo xonqal ba pare nii liy dansé la ñuy wax mu dul ko ay garde ma ngoog te garde yi bu ko ci laal moom dafay delluwaat bu génnee bu ko ci laal mu delluwaat bu ko ci gaañ rek mu delluwaat xool ko maat sa bopp li ngay daj dégg nga gis na ko maat sa bopp li ngay daj kon bu ko fooyee moo tax boo ci tuddul yàlla rek yaa ngi lor sa bopp bu ci tudd keneen dégg nga kooku def na yëpp ma la wax julli na woor na asaka dem màkk ni mu ko war a defee waaye yëmu ca dafa xas kii lekk alali kii rey ba rey kii te rey gi nag bu jàpp di jël paaka rek laa wax moo tax mu taxaw foofu léegi luy xam nga luy problème am wa rudda minhu kullama xat xamilaa liman bihim faxala maa xat faxalaa fasaara xaasiran faqiiran baxdataa walam yubarra summa minhum uxita lu garaaw a ngoo xam nga yëpp def na ko na mu ko waree am ca lam ci war a am waaye def na yii it yi ma la wax safaan yi suñu borom tere def na ko su ko defee nag xam nga nu ñuy def nu ñuy def jëfam yëpp dañu koy jël jox ko ñi mu doon xas day jël jëf yëpp jox ko kii mu doon xas bu doon loolu dong mu neex xamul lu ci tege dañuy jël yu bon yi kay lépp sëf ko moom waaw moo tax mu ne fasaara xaasiran loolu boo koy wax sax wax ko mel man moo gën koy ngeen laal koo xam ne dégg nga boo amee jàmm ba tax photo di wax moo tax dégg nga loolu moo ci gën a xorom bu fekkoon dañ ko dañuy jël yu baaxam yooyu jox ko rek mu dem yaramam seet déedéet waaye dañuy jël yee sëf ko lam defoon ci ay tooñaangeeg bu dee dafa njaaloo woon nag bu dee dafa rayoo nit ak ba yëpp dañ koy sëf ndax yaa ko tooñ fasaara xam lahu daluxan laa lahu misla fatilin baxda nazahin maa lahu su ko defee nag waaw su ko defee nag sëf ba yaram ba day mujj diis gann summa ilal xasaabi fi niiraani yusaaxu baxda saa bi laa tabaani su ko defee ñu jiital ko nag jëmee ko sawara te kenn du ko mën a mujjal ci mbugal moom waaw sëñ bi nee na kasaa naxal naahu xanir raisi ahasanallahu min at taflisi neen ñi lañ ko jëlee ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moom dafa dégg boromam waaye nit ñi dégguñu ko kon nag mbir maa ngoog jërëjëf mi ngoog Serigne Moustapha Fall Fatickane ba tey ñi nga ànd ak moom
kon yaakaar naa ne kàddu yi leer na lépp leer na Serigne Moustapha seen wax nga ñetti point yi njëkk mu di ki weddi war ak julli lan mooy àtteem ak ki ko gëm ba noppi te du ko def ak ki nga xam ne mi ngi julli def lépp waaye nag benn problème la am mooy day tooñ rek moom daal mi ngi julli waaye maanduwul kon dañuy tàbb ci ñeenteelu question bi donc doo rek ndigal li nga xam ne Serigne Mountakha Mbacké Bassirou xalifa général des mourides joxoon na ko Serigne Amdi Fall Modou Mbenda xalifa général di Baye Fall Modou bisu Zikrullah Serigne Moustapha bis bi jàll na ba bisu xasida ñëw Serigne baa ngi wane kan mooy sunu borom subhanahu wa taala noo gisee baatu laa ilaha illallah boobu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké woote woon. loolu de jàngat bi ma ci def mooy bi ma defoon ci fan yi rek moom laa ci waxaat ndax suñu borom Baye Fall dafa wéetal yàlla sew la nag boo xam ni ki ca mbedd may déglu wala ki yor ab téléphone am di déglu mënu koo xam rek ndax da nga toogal sa biir kër yow toogal sa biir kër avion bu romb la di naaw xam nga da ngay jaaxle. ngir mu seen si kaw. waaw da ngay jaaxle naan kii lu tax muy naaw. waaye xam nga boo demoon aéroport. xool xel ba muy daw doog a naaw da nga xam ne war naa mën a naaw. soo demee ba aéroport toog. waaw di seetaan xool xel wi avion yi daw da nga xam ne kii naaw dong ko dese naaw dong la mën a def. ndax xel yi daw xel fenn. kese waaye dama ne sëñ Mountakha murit dëgg Baye Fall dëgg ndax ku ni Baye Fall bu dëggal moo ma gënal sama jëmmi bopp ji sëñ bi loolu du wax ju ndaw. kooku sori na. yow Baye Fall bi yaa war a xool yow yaay kan yow yaa war a xool yow yaay kan ba xam dëggal nga wala dëggaloo. dëggal nag su beneenee des na ñëw ci lan mooy màndargay naafeq comme li ñu war a wax nii ci wàll gi ma laaj léegi mënuñoo wax lépp ndax dañu ne ci émission te dafa am ay règles am ay normes kon mënuñu su koo topp noonu rek di xabaabal dem. waaye lii nag damaa gis koo xam ne moo gënoon a bon ci àdduna ndax ak bonam weesuwul boo déggee ñoo diw dafa bon moom na sa xel dem ci leen na mooy man de mosumaa gis kuñ ko tuddee Abu Jahlin de mosumaa gis aw kiyam. Abu Jahlin waaw mosumaa gis aw kiyam de waaw mosuma koo gis na mas ngaa dégg ba dégg ñu ni kii mooy Abi Lahab. déedéet. waaw te xoola Abi Lahab xool li mbokk yonent bi saa sallam laqad rafaxal islaamu salmaanu farisin waxad wadaxal kufru sharifa Aba Lahab kon mbir mi sëñ bi du ci deret laqad rafaxal islaamu salmaanu farisin waaye waxad wadaxal kufru sharifa Aba Lahab. Abi Lahab maa xam nga ne ab sërif la. waaw ab sërif la di waaye gis nga yéefar moo ko teg ci suuf moo ko suul te xoola Salmaan lu mu doon Salmaan xoola Salmaan ne ko fi ko lislaam teg ak fi lislaam teg Abi Lahab fi ko ak kéefar teg kon yàlla rek moo am solo ma ñëw na ci baat laa ilaaha illallaah boobu nga wax moo tax man la ki gën a bon ci àddina buñ la ko laajee rek waxal Firawna ndax Firawna bañ ba mu ne ana rabbukumul a'laa Iblis ci wax moom dafa daw daa ne ko man nag mosuma àgg foofu moom man nag damaa laañ ko bañ a sujjóot waaye maa yàlla loolu moom ëpp na moom. Iblis moom moo wax loolu. waaw mbaa xam nga Firawna li muy bon bi mu jéem a wax laa ilaaha suñu borom da koo jégal. ba mu koy jéem a wax. daa am lu mu ko jégale am na loo ko suñu borom jégale la mu ko waroon teg am na lu ci gën a oyof ndax moom na Firawna ba mu duggee géej gi moom na faa jaar du génnati ndax du moom dong fa newoon du moom dong duggoon ci géej gi di. waaw ana ña ci des. ci ngay dégg ni fa maa bakkat alayhimu samaa'u wal ardu wa maa kaanu munzariin fa maa bakkat jooyut alayhim ñoom as-samaa'u wal ardu wa maa kaanu munzariin pourtant kon da ngay xam ne kon ñi baax asamaan suuf day jooy. moo tax sëñ bi waxoon ne xoqal bukaa'u ala saadaati namwaat tabkil araadi alayhim kas samaawaat yemu ci daal ni abki alayhim wa arju sax fil bukaa'i gadan ridwaana man fihi xaabu bil xalaawaat dégg nga loolu sew sewaa ngoo ko Firawna lu ko laa ilaaha jural
wa jaawazna bi bani israila al bahra fa atbaxahum firxawnu wa junuuduhu baxyan wa adwan xata isa adrakahu al garaq qaala amantu annahu laa ilaha illa alladi amanat bihi banu israil daane wa ana man léegi minal muslimin léegi ab julit laa waaw al an minal muslimin te gis nga li mu def Moussa lépp ci àddina ndax suñu borom foofu moo tax gars yi war nañoo wax li ñuy tuddee salaat mooy lan man salaat googu daal bëgg naa ñu wax ñu mooy lan ba tey. ndax may dégg nga asalaat wàcc njëkk julli. asalaat baatu salaat. mooy laa la bëgg a wax nii ndax bu ko fi yonte bi indee ña ko jikkoon ña fi jiitoon nañ ko daa def même koor mi kutiba alaykumu siyaam kama kutiba alal lazina min qablikum kama kutiba alal lazina min qablikum ni ma ko farataale woon ciy jiitu noonu laa ko farataale ci yow. salaat bi tamit noonu la demee. loolu mën naa wax. wa awhaynaa ilaa Muusaa wa axiihi yaa ngi dégg wa awhaynaa ilaa Muusaa wa axiihi. ndax ma mos dégg fi wax ne maa xam yow la comme benn moo xam mu toog ne nit ñi war nañu weesu di waxtaane après yéen bi avant yéen war nañu ko waxtaane. waaw léegi dama ne wa awhaynaa ilaa Muusaa wa axiihi an tabawwa'aa li qawmikumaa bi Misra buyuutan waj'aluu buyuutakum qiblatan wa aqimu salaat wa basiril mu'minin du yàlla moo wax yu Moussa ak Firxawna déggal leen ñu tabax ab tabax ci Misra te ñu def jàkka la bëgg a wax te ñu jubale ko xibla suñu borom foofu la Moussa daal di pëtaxul daa ne suñu borom rabbana innaka aatayta firxawna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fi hayati dunya rabbana li yadillu an sabilik rabbana itmis ala amwalihim wasdud ala qulubihim ndax ñoom falaa yuminu hatta yaraw azabal alim firxawna gis nga leen ko jox ci alal ak gis nga leen ko jox ci taar léegi da nga ko jox alal yi mu ñu koy xeexee suñu borom effacer alal Firawna ji. waaw dégg nga. su borom daf ko nangu de. xadd ujibat da'watukuma fastaqima wala tattabi'anni sabila llaziina laa ya'lamuun wa jaawazna doog a ñëw li bani Israa'iila al-bahra waaye Firawna ba mu jéggee géej gi nag ba Moussa jàll. ndax bi suñu borom xaree géej gi Moussa dafa ñëw jàll Firawna ñëw jàll de Moussa dafa tiit dañuy innaa la mudrakuun ñun danañu dab de suñu borom ne ko watrakil bahra rahwan bàyyil géej gi mu fendi rek innahum muxraquun dama leen bëgg a labal te xoola bañ demee ginnaaw ba liñ bàyyi lépp suñu borom dafa sosaat ñeneen rek kam taraku min jannaatin wa uyuun wa suruuhin wa maqaamin karim wa naxmatin kaanu fiha faakihiin kazaalika wa awrasnaahaa qawman aaxariin ñeneen la ko jox waaye Firawna mbiram yëmu fa suñu borom dane ko baat bi nga wax ni laa ilaaha illa allazi aamanat bihi banu Israa'iil wa ana minal muslimiin baat booba nga wax te du dëgg de alaana kon léegi waxat xasayta musal naa la moyoon nga xablu ci bu njëkk wa kunta minal mufsidiin waaye nag fal yawma kon tey nunajjiika bi badanika li takuuna liman xalfaka aaya wa inna kasiiran mina naasi an aayaatinaa la xaafiluun ñu bari ci nit ñi dañuy sàggane samay kiimaan sama kiimaan yi may indi loolu ba tey ji mi ngi leen dal moo waxal loolu suñu borom nag tey musal naa la sa yaram yi dama ko fi bàyyi koor bi dama koy bàyyi du yàqu def dara ba léegi nii li ko fi bàyyi mooy laa ilaaha illa allazi aamanat banu Israa'iil jooju moo ko fi bàyyi yow nga gis ñoo xam ne dañuy dëkk laa ilaaha illa waxtu wu ne ba am at moo xam ne sax seen kilifa ñëw na sàkk leen bis boo xam ne dañ ko cee tudd nga ne ñii gëmuñ yàlla yow moom war a xool sa gëm wax ñu yow yaay kan am na ci ay alxuraan boo xam ni am na ñoo xam ne dañoo fekkoon ay sàmm ñuy sàmm ñu jublee ñuy laa ilaaha illa ñu rey leen bañ ñëwee di ko ndamoo nag yonent bi ñu leen kan moo leen wax ni ñooñu duy jullit est-ce que yéen bu ngeen defoon noonu bu njëkk ba ngeen ñëwee ni gëm nañ ñun leen gëmu leen est-ce que bu da ngeen doon ay jullit iza darabtum fi sabilillahi fil ardi fi sabilillahi fatabayyanu wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'minan
dara warul lu may tabtaxuna xaaradal xayaat dunya te fa indallahi maxaanimu kasiira kazaalika kuntum min xablu yéen comme ñoom ngeen nekkoon bu njëkk waaye fa manna Allaahu aleykum fa tabayyanu di leen vérifier. kon mi ngoo ko jërëjëf defe naa ñëpp ko déggandoo kon ñeen ñëpp lay xool dina vérifier kon aca kon Serigne Moustapha ñëw ci ponk bi mujj ci cappaandaw yi émission bi mu di wàllu mos xam nañ ko jagleel mos xam tey lan nga ci indi. sëñ Maam Cheikh man yëbu ma sëñ Mor Anta ba koy fenal wala ma koy sosal yëbu ma ko ba koy tey néew moon ci mbedd ma di taxawàllu ba mu dem ma ñëw di naan nangam ak nangam sosalu ma ko fenalu ma ko li may wax dëgg la waaye léegi-léeg dafa am loo xam ni commentaire daf ci bari xam nga li problème bi ci ñi nga dégg commentaire sax ñoo lay jaaxal xam nga picc mi dafa waxoon ni picc mi dañ ko jam ak dañ koo jam ab xeej xeej bi ci ginnaaw lañ ko jam ba xeej bi génne fii picc mi ni yaa ngi ma gis nii bi ma jamee xeej bi nii wala yaakaar damaa dee déewu ma ñu ne ko waaw lu tax déewoo mu ne bi ma gisee ki ma jam xeej bi laa dee waaw bi ma gisee ki ma ko jam ba xool ko laa dee ndax ki ko jam wóoru maam yaa mos a yaakaar ne kii dina wax jam xeej mangoo ko kon sëñ Maam Cheikh nan ngay amee client mu jege la ñëw ci sa garab ni man damaa amee tawat di faju ba attan koo jël di ko jox ay nit ngir wóolu ko boobu di ko nga xëy suba gis ko muy jaay garab bu dee loolu donc méttiwu ma loolu moom garaaw sax waaye bu dee loolu méttiwu ma de xam nga tax méttiwu ma lu baax daa war a yaatu ku am lu baax ci sa kàbbu jële ko sa kër baay wala foo ko mën a jële sëñ bi bu dee dëgg génne ko lu baax dafa war a tasaaroo wurta kii waaye na doon dëgg li koy àtte daal mooy ñi koy jëfandikoo léegi nag li sama problème mooy dañuy gis sax li may dégg léeg-léeg ñoo xam ne léegi jige lool nga xam ne bu ñu feebaroon amul lu leen faj yaa leen faj nga dégg ñuy wax naan sëñ Moussa day wax rek waaye garabam bi amul sax kot waaw loolu lan moo ma ci man lii dama ko jël lii billaahi ba ma koy def ba may liggéey de góomoo ni lii dinaa ko am yaakaaruma ko ci woon ngëm-ngëm ak dëgg rek waaw xaw moon lii dina ma ci fekk dëgg moom lu dëgg mën naa xewal lu dal yaa ngi dégg xaw moon lii dina ma ci fekk waaye ab cër la dégg nga lii ab cër la suñu borom mu ma ko baaxee jaar ko ci sëriñ Mor Anta man yëbbuma ko ba koy waxal lu ma wax ni da koy faj rek da koy faj dégg nga lu ma wax ni da koy faj su ma neexee sax li ma ci am su ma neexee sax may collecté ay feebar di ko ni da koy faj te dëgg lay doon dégg nga li ma wax waaye du ñàkk rek ma cité waat ndax képp koo xam ne gisaguma kuy naan mos xam saxal ko ni damaa amee jabet gisaguma ku am jabet tamit saxal ko di koy naan te gisul ni suukaram bàyyi na gisuma loolu waaw fibrom mii di dal soxna yi gisaguma ku amee fibrom naan garab bi te wérut gisuma ko kon nag képp koo xam ne li mu wax yaa ngi dégg hémorroïde gisaguma koo am naan ko te wérut gisaguma ko sa biir di daw sa biir di jooy di gururi nga naan ko te wérut gisaguma ko kenn ko am estomac mu naan mos xam te wérut man de gisaguma ko yaa ngi dégg gisaguma kenn koo xam dafa néew kàttan naan mos xam te wérut dégg nga ki nga xam ni nag danga ko war a dóor fukki kurfañ moo doog a faatu boo ko dóoree benn di xaar mu ne da nga nax sa bopp kon mi ngoo ko jërë ngeen jëf nit boo ko war a dóor fukki kurfañ dóor ko benn di xaar mu faatu na ngay nax sa bopp di kàddu Serigne Moustapha Fall Fatickane mbokki jërë ngeen jëf cant ngërëm ñeel na leen mbokki toogan di ngi seetaan ci biir réew mi ak ci biir réew jaa ngeen jëf émission mos xam beneen àllarba incha allah rabbi mbokki jërë ngeen jëf wala duñu safal ñu leen sagoo la ilaha illallah la ilaha illallah. abonné leen ci seen chaîne YouTube Darou Fall TV abonné leen ci seen chaîne YouTube Darou Fall TV.